asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen di char mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen char voilà journaliste yi nga xam dañoo war a grève suba wala dañoo war a xëy suba duñu bind ci kenn duñu wax daal lu jëm ci wàllu journal maanaam daal voilà yenn sénégalais yi nag gis nañ ni daal ñu ngi wax ni maanaam journal yooyu noonu buñ fa mënoon a jaare maanaam buñ fa mënoon a jaare daal parce que wax dëgg yàlla li naan média en ligne maanaam réseaux sociaux yi doy na sëkk ndax lépp lu ñu bëgg a gis ci réseaux sociaux yi lañ koy gisee te ñoom kenn du leen corrompre li ñu gis rek la ñuy wax voilà ndax tey Sangomar gii nga xam ne nii 41 milliards la war a dugal ci sunu gafaka gisuñu kenn ku ci bind gisuñu kenn ku ci wax voilà sénégalais yi bari nee nañ gisuñu kenn ku ci bind wala kenn ku ci wax te tey ji réseaux sociaux yi tax ñu xam ko kan média en ligne mi ngi def effet voilà fële ca Ngor manifestation yi métti yi doon am ca jamonoy manifestation ya ci mbirum suuf Ngor ñu ne suuf soosu noonu jëlaat nañ ko delloo ko seeni borom tey loolu gisuñu ci kenn ku ci bind voilà ci réseaux sociaux yi lañ ko déggee média en ligne yi kan média en ligne yi mi ngi def effet macha allah kon mbir mi foofu lay mujjee parce que ñoom xooluñu voilà lépp maanaam boobu tey jii xam nga boo taxawalee sa entreprise voilà di bind say journal di bind voilà ñu indil impôt rek nga bëgg a taxaw voilà di menacer di menacer wala di xoqatal wala daal maanaam di waree daal maanaam voilà bu fekkoon da ngeen koy def sax sénégalais yi ànd ak yéen amul problème mais sénégalais yi dañ leen a boycotté waaw lu tax loolu mooy waaw jamono yi ñu weesu wala weer yi ñu romb ak at yi ñu romb maanaam da ngeen a taxawaay boo xam ne vraiment day taxawaay boo xam ne population bi dañ leen tee mere moo tax fi mu toll nii boo defoon micro trottoir di laaj sénégalais yi ndax est-ce que li journaliste yi war a def neex na leen dañ naan neex nañu kay ñu ci bari loolu la ñuy wax dañ naan neex nañu am na ci ñoo xam sax dañ naan am na journal yoo xam sax buñ sañoon nañ fa jaare voilà nga xam dañoo cité ñaari journal muy Libération ak Yoor-Yoor li tax loolu mooy kan sénégalais yi dafatun bu ñu cité ñaari journal yooyu rek kan dafatun voilà lii nag sénégalais yi rek voilà muy ay preuve nekk ci terrain bi rek nga xam ne yu mel ni bu amee rek xam nga da ngay gëstu voilà bu ko defee ñu indi la voilà kon mbir mi ngi noonu xam nga bari na yoo xam ne état bi ñu ngi koy def di teg ay jéego mu leer nañ ni mi di waaye dafa am yoo xam ne ni gars yi duñ ko nangoo bind waaye nag ndokk bu fekkoon tey jii yéen a nekk deuxième pouvoir dana metti waaye léegi fi mu toll nii réseaux sociaux yi deuxième pouvoir waaw tam ñooy nekk deuxième pouvoir voilà kon Ousmane Sonko dem na fële ca Rwanda ñuy wax Ousmane Sonko ca ginnaaw voilà diplôme nangam di tudd ay Macky Sall xamoo nit ki li nga gën a wàcce sa daraja suñ borom di la gën a yëkkati ci sa daraja nit ñi xamuñu lool waaw xam nga Ousmane Sonko bu demee ci ndaje mun ko invité mu toog ca ginnaaw ñu présenté ko ñu gis ko ca ginnaaw loolu du polémique voilà maanaam moom dafa wàcce boppam moo tax chaque jour suñ borom di ko yëkkati chaque jour nag yàlla day wane ay misaalam ci jaam ñi voilà chaque jour dana indi nit koo xam ne nii chaque jour mu ngi wàcce boppam suñ borom di ko yëkkati ndax lan moo tax polémique bi aywa luy maanaam xam nga nit dafa war a xam bu baax moom mooy kan xam nga di suggi voilà soo ay costume nekk ca kanam te yow sa moyen bi doxul demul fenn voilà loolu amul benn sens voilà parce que li nga gën a mën a wàcc sa bopp nekk ca ginnaaw nit ñi di la gën a yëkkati te doo xam lu ko waral yàlla la waaye boo nekkee ci kanam jiitu ci kanam te yow yaakaar naa yaa dàq yàq te dara xam-xam nekkul sa bopp bi amul benn sens moo tax suñu borom chaque jour mi ngi wane boppam ci jaam ñi voilà ñi xamul dara nag dañ fay nekk naa voilà c'est que waaw diplôme nangam mbir mi du loolu mbir mi yàlla moo yor lépp yàlla chaque jour yaa ngi wàcc sa daraja rek mu yëkkati sa daraja chaque jour yaa ngi yéegal sa daraja mu wàcc sa daraja bul sonn adduna bi moom noonu la rek moo tax suñu borom chaque jour day wane rek jamono buy xew rek ak lam cey wane daal kan noppal leen seen bopp waay